ay tir de roquette yu bëree bëri Hezbollah tiireti na ko mu dëgmal réewum Israël. Hezbollah sànneeti ay roquettes yu bëri mu dëgmal réewum Israël ci bët gànnaar réewum Israël kon la ko sànni 160 roquettes téeméer ak juróom benn fukk ci ay roquettes yoo xam ne kon jur na ay tàkk-tàkk fa nga xam ne fa la ko sànni loolee kon Hezbollah def attaque boobu mi ngi am ginnaaw benn raid boo xam ne Israël amal na ko guddi fukk ak benn jàpp fukk ak ñaar fële ca Liban ca position yi Hezbollah nga xam ne kon faat na ñeent ci ay combattant yu Hezbollah bokk na ci ñooy benn au commandant organisation bii di Hezbollah nag ñoom mbir mi xaw naa tar ki ñoom ci ay bakkan yu rot ci ñoom fare ci ñoom ndax kat nañu depuis juróom-ñett fan ci octobre léegi 344 ci ñoom faatu nañu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent Israël faatu na leen ci ay bombardement yu leen di bombardé dafafee kon téeméer ak juróom benn fukk roquette la Hezbollah tey sànni kon mu dëgmal territoire bu réewum Israël nañ nag jur na fa ay tàkk-tàkk kon foofee bët gànnaaru réewum Israël comme fa la ñu ko sànni